asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi sant yàlla suñu borom di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba xaadimu rasulillahi Cheikh Ahmadou Bamba di sàkku ci yéen yëpp nag ngeen ñaanalal nu xaddi yàlla nu maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu waaye man ci alquranul karim ñaanal yàlla suñu borom yokkal nu ay leeram bi jaay Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yokk ay darajaam ak i martabaam ak i xeewalam ca àjjanay firdawsi dëkkal ko ca ndax bis bii di ñetti fan ci weeru suwe ci la maam Cheikh Ibrahima Fall génnoon àdduna daje ak bisum ñeenti fan ginnaaw ba nga xamee ne julli nañ gee ba noppi ñu dugg ci juróomeelu fan ba ci la wujju woon boroomam ci weeru tam xarit juróomi fan tam xarit ci waxtu gee dëppoo ak ñetti fan ci weeru juin ci 1930 ci njaareem ñu indi ko Touba mu nekk ci këram gu mujj gi yàlla na ko yàlla fayal bi jaay rasulillahi yàlla na ko yàlla fay te yàlla na ko yàlla gërëm noo ngi sàkk ci ñëpp ñu ñaanal na ko